assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yow mi bëgg a yónnee sa participation ci waqf bii di ànd liggéeyal daara mën ngaa topp tegtal yii di bëgg a ñëw. soo duggee ci plateforme Wave demal paiement da nga gis ànd liggéeyal daara ci liste bi. soo ko gisut nga bind ci kaw baar bi ànd liggéeyal daara. soo ko gisee rek bës ko nga def montant bi nga bëgg a envoyé su ko defee ñoom dañ ciy daal di jot. wassalaamu aleykum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله mbokk yi nga xamee ne yéen ñuy topp ci Ngabou TV ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar di ñaan yàlla borom bi tabaraka wa taala mu defal leen jàmm te defal ko képp koo xam ne mi ngi topp suñuy émission tey ñu ñëwaat ak yéen ci niñ ko baaxoo di amee di dalal yenn ci masaayix yi di séq ak ñoom ak waxtaan ki ñuy dalal tey nag nekkatul koo xam ne ku ñuy présenté ci chaîne bi defe naa ne képp koo xam ne day seetaan Ngabou TV ak di ko topp moo xam ci WhatsApp bi nga koy toppee wala ci YouTube bi wala sax ci Telegram bi bu dee audio da ngay dégg ay audio bu dee vidéo tamit da ngay gis ay image am ci chaîne bi kon bala ñoo commencé dañ koy bàyyi mu nuyoo su ko defee ñu soog a ànd ak yéen ci waxtaan bi nga xamee ne bëgg nañ ko seet ak yéen docteur asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Ali ñoo ngi lay nuyu di nuyu mbooleem mbokk yi nga xam ne ñooy topp chaîne bi yépp Ngabou TV di leen ñaanal yàlla tawfiq ak barke di kontaan lool ci chaîne bi nga xam ne daal def ngeen ko muy seen chaîne di abonné ci di partager vidéo yi di ko seetaan di ca jàpp pour chaîne bi mën a am doole lool macha allah loolu ñoo ngi ci bég bu baax a baax a baax a baax. alhamdulilah kon kooku mooy docteur Ibrahim Khalil Lo al ibnu nekkatut ku ñuy présenté tey nag ñu bëgg a seq ak moom waxtaan boo xam ne daanaka mën nañ ne waxtaanu jàngale la bëgg a jàngale boo xam ne nekkul jàngale bu ñuy toogee ci daara wala jàngale bu ñuy toogee ci école waaye jàngale la boo xam ne même mi ki nekk palaasu liggéeyukaayam di liggéey ki nekk ci néegam tëdd ak lu muy mën def dana mën a jàng boo xam ne ci diir bu gàtt dana mën a man li nga xam ne moom lañ koy jàngal ci détails yi nag jàng yi ban façon jàng la ak nan lañ koy jàngalee loolu moom dañ koy bàyyi moom mi nga xamee ne moom lañ dalal mu wax ñu ci jàngale bi mu bëgg a jàngale ban façon jàngale la su ko defee ñu soog a mën a xuus ci biir waxtaan bi kon docteur programme bi nga xamee ne mbébét ngeen ko am ngeen ko ngir bëgg dimbalante ci ak mbokk jullit yi nga xamee ne jàpp nañ ne war nañoo mën a xam seen diine te xamin bi rawatina ñi nga xamee ne ay mag lañ mënatuñoo dem ci daara yi di jàngi wala ñuy dem ci école di jàngi programme boobu ban programme la. alhamdulilah Cheikh Ali dañoo xam ne nit ñi day luñ gën a jëm ci seen diine ci jàng ko gën a am ngërëmal yàlla gën a it am sens ci dem àjjana waaye luñ gën a sori njàngum diini di gën a am seytaane di gën a am ci ñoom aw yoon parce que seytaane foofu rek lay mën a jaar nit mooy fexe ba lam war a xam du ko xam bu ko defee mu réeral ko sànq ko teg ko ci yoonu sawara jàngaleem diini moomu nag dafa am ay façon yu muy amee ba ci njëkk mooy njàngale mi nga xam ne ay conférence lay doon ay xutba lay doon ay waxtaan woo def nii rek lay doon loolu am njàng la waaye njàng la moo xam ne nit ki day dox rek ba taseeg xutba bi
wala waxtaan wi daal di koy déglu jariñoo ca lam cay jariñoo daal di dem boo léegi mu doxaat ba tasewaat ak beneen xutba wala waxtaan wa daal cay jariñoo lam cay jariñoo dem. am nag meneen njàng moo xam ne moom nit ki ci boppam ngay àndal jàngal ko mu tàmbalee ci niveau bi mu toll nga koy jàngal yow yaay koy tegal programme bi muy jàng maanaam yoon wi yow yaa koy teg ne ko yow de fi mu ne nii yaa ngi toll ci niveau sàngam bismillah kaa ñu jàng ba mujj nga ne ko weesu nga niveau boobu de léegi yaa ngi ci niveau sàngam mujj nga ne ko weesu nga niveau boobu de léegi yaa ngi ci niveau sàngam ba mujj nga ne ko agsi nga wii nag façon wiin wii jàngaleen wii nii moom lañ daan xam ci école yeeg daara yeeg université yeeg yooyu yëpp noonu la ñuy jàngale nit ki day ñëw inscrire ñu tàmbali di jàng classe par classe loolu lañ ci jublu mooy niveau par niveau ba keroog muy àgg ca fam jëm waaye buñ ko yamalee rek foofa ne njàng mooma léegi dañ ko yamale rek ci école ba wala ca daara ja wala ci université ba dana bari lool ci nit ñi ñu mënoon a jàng te duñ jàng waaw duñ njàng mii ma wax danañ jàng moom ndax lañ déglu ci conférence baak lañ déglu ci xutba baak yu mel noonu waaye njàng mii ma wax nga xam ne moom da lay jëlee ci niveau yóbbu la ci beneen niveau yóbbu la ci beneen niveau mu doon plan bu leer boo xam ne dañ naan la kat fii nangami at war ngaa àgg ci sàngam kon moom njàng ñu bari ci ñoom dana leen raw ñenn ñi it sax am na sax xañ na du ñàkk ñu koy def ci internet yeeg yooyu waaye léeg-léeg ñoom it dañuy tëj bunt bi mooy day doon njàngum fay loola it dañ ca am droit parce que nit ku ne la ngay yëngu di ca def sa temps ci la sa dépense di war a génn loola kon ñooñu dañ leen ci encouragé waaw leen góor lañ leen di wax nañ def noonu ndax même bu dee nit kaa ngay fay ngir jàng diineem kooku baax na waaye jar na fay milliard waaye ñëpp mënuñoo fay kon moo tax ñu xalaat ne warees naa ubbi njàng moomu nag muy njàng moo xam ne mu ñu organiser la tàmbalee zéro nga xam ne nit moom fa mën a yam rek foofu la ñuy tàmbalee ñun maanaam fa mën a tàmbalee mooy ku xamagul dara alif baa taa saa ñu tàmbalee foofa jëm ak moom fañ naan kat ay borom xam-xama fa nekk nga xam ne dañ naan ko niveau sàngam de bis boo ci àggee sa laaw borom xam-xam lañ lay mën a tudde bu ko defee programme yi ñu teg ko di ci dox ndànk-ndànk ba pare ubbi ko mooy ci wàllu internet bi nit ki di mën a ànd ak ñun di jàng di xam li muy xam ba ci ay examen sax mu mën koy def ba mën a am sax diplôme yoo xam ne dañ ko koy jox yoo xam ne da koy firndeel ne léegi moom àgg na ci niveau sàngam ba keroog muy àgg fa mu jëm te du fayub dërëm waaw loolu mooy li ñu mébét. macha allah kon docteur programme bu am solo boo xam ne jàpp naa ne nit ki su ko bàyyee xel te fas yéene pare pour topp lépp loo xam ne ñu ngi koy jàngale ci programme bi jàpp naa ne kon ku su xasee ba génn ci kàng lay doon ku am xam-xam lay doon waaye nag dañoo gis ne programme bii moom est-ce que jàpp nga ne programme bu yomb la boo xam ne dana gaaw a mat wala yow moom programme bi da nga koo tënk rek ci heure bu àggee wala dafa am date boo ko tegal boo xam ne da nga ne fii moom su fa àggee dana fekk nit ki moom mën a am xam-xam comme tey ji kii jàng ijji nga ne kat su jàngee lu tolloog benn weer wala su jàngee lu tolloog fukki fan ak juróom dana mën a far ijji wala ki bëgg a mën arab bi tamit su defee naa loolu moom ndax am na loo tënk ci programme. waaw kay léegi programme bi maanaam lu yomb la jëfewul moom kay ci li muy dellu mooy ci bëgg-bëggu kiy jàng nag kooku moom mooy décider ndax lii moom am njàng la du ab conférence booy déglu nii rek
wala xutba boo paree dem sa yoon wala lu lay ñëwal nii rek nga diglu ko jàll yaay daa am looy tënk ci sa bopp loo xam ne duñ la wax waxtu sàngam la maanaam ñun danañ fexe ba duñ teg ne la waxtu sàngam ngay jàng kooku ci yow lay dellu ndax dañ la koy defal ab vidéo booy jànge wala audio mi ngi fi nag yépp a ngi nii ci sa kanam yow daal boo xëyee yow yaay tegal sa bopp sa waxtu li nga bëgg a daw it yaa koy tegal sa bopp léegi nag kiy jàng bu fekkee ne moom ñor na ko mu jox ko temps bañ a tàyyeel bañ a it naan ba ginnaaw suba naa bàyyi ba nangam ba affaire bi di ko raw waaye moom daal bis bu set rek def na dara bis bu set bu doon vidéo la bis bu set benn vidéo bu dem ay audio la bis bu set benn audio day àgg fa mu jëm am naa nag bu dee daa ñëw rek déglu ñaari yoon ñett daal di tàyyeel bàyyi booba moo bàyyi wala bu fekkee ne mbir mi dafa maasewul day def bu tàyyeel mu nekk ci bu ëllëgee mu bàyyi bu ëllëgee mu nekkaat ci na ko leer ne ba ñaar fukki at du am benn résultat ñun daal ki ñu soxla mooy koo xam ne moom dafa bëgg a jaay waxtoom borom bi tabaraka wa taala ngir bëgg a bokk ci ñiy dimbali diine yàlla ji man day objectif bi waxuma ngir nit ki xam diineem dong ba mën a taxawee diineem bëgguma muy am foofu de nit ki bokk ci ñiy jàngale diine yàlla ji laa bëgg man mu bokk ci maanaam kii nga xam ne féregul ijji tey jii ci weer wi ñu nekk nii dama bëgg bu fekkee ne yàlla mi ngi ñuy defal tawfiq mbir mi dem ak dund di fi des moom it mu fiy des yàlla di ñu defal tawfiq fii fukki at ak ñaar diplôme bii ma yor dana ko yor muy doctorat fii fukki at ak ñaar léegi nag loolu nag du diir bu ndaw waaye nag moom moo xam fa mu bëgg moom moo ne dafa bëgg àgg foofa ma ne ko nañ dem yoon wi moom xam naa ko léegi li des maa ne la nañ dem yoon waa ngi nii topp ma ñu dimbali ko borom bi tabaaraka wa taala xañ na danga ma laaj fan ndax mënees na ci leeral ci fenn fi ñu koy jaar. aywa kon mbokk yi programme bi mi ngi noonu programme jàng la ngir mën a yokk sa xam-xam ngir mën a yokk sa niveau ngir mën a àgg fa borom xam yu mag yi àgg ak tamit ngir su ëllëgee nga mën a toog def comme moom mii nga xam ne moo toog tey ngir mën a jàllale programme boobu yow nga mën koo jàllale ci ñeneen ñooñu tamit su ko defee mu mën a yokk borom xam-xam yi te it mu mën a gën a yombal jàngu ndaw yi nga xam ne tey bëgg nañoo jàng waaye amuñu moyen mën a dem ci école ya wala mën a dem ca daara ya pour jàngi su ko defee ñoom gën a mën a jàng ci jàng yi ñu fàttali wàlleen tamit vidéo yi li tax muy am solo ngir nga bañ a nit ki ne naa yem ci audio yi ndax audio yi moo gën a oyof moo gën a tuuti li muy yóbbu ci internet vidéo yi day am solo boo xam ne lépp loo xam ne lu ñuy jàngale dañ la koy won nga gis ko ñu bindal la ko nga xam ne nii ngay jàng suñ la waxee ab araf nga xam ne araf bi nii la mel nii lañ koy bindee kon ñu bañ a yem ci audio yi ñu xam ne tamit vidéo yi mën nañ ne moo ëpp solo sax taxawaay bi nga xam ne moom la audio bi di taxaw ndax audio bi wax rek ngay dégg doo mën a gis te loo gisut lan lay jàngal pour nga mën koo jàng est-ce que dana yomb kon docteur programme bi danañ ko démarrer ñu commencé ko ci niveau bi gën a suufee xëy na mooy niveau kiy jàng ijji léegi nag kiy jàng ijji moom su demee ba jàng ijji ba pare ba jeexal ci ijji bi jàngam fa la yam wala dafa war a jël alxuraan jàng ko ci biir programme bi wala day def direct rek ñu yóbbu ko ci arab bi ngir mu mën a jàng arab mën a wax arab waaw léegi bu di ci niñ ko bëgg a tërale dañ koy tàmbalee ci niveau ijji bi comme ni nga ko waxee mooy ki nga xam ne moom jàngul woon dara wala jàngoon na waaye maîtriser wu ko nu ñëwaat ñu jàngaat ko ñu ne alif ba ta sa ba keroog muy mën a liir bu correct maanaam ñu naan ba keroog muy fer ijji mooy mën a dem ba liir arab bi te doo ko ijji nga xam ne bu ñu la bindaloon alhamdulillahi rabbil alamin ba saar wi jeex man ngaa ñëw ne alhamdulillahi rabbil alamin ba saar wi jeex te doo ko ijji
te fekk li ngay wax loo xam la. loolu mooy premier niveau bi. loolu noonu dañ ciy nekk di ci def ay vidéo à peu près war naa mën a dem ci 2 weer ba 3 weer à peu près waaye nag day dellu ci vidéo yi programme bi ni muy doxee mais à peu près ci 2 weer ba 3 weer nit ki war naa àgg ci niveau boobu bu dee mi ngi ñuy topp buñ paree ci niveau boobu dañuy ñëwaat ci 2e niveau bi ci topp loolu nag mooy bu dee ci vidéo yi laa wax njàng mi nga xam ne dañ koy enregistrer mu doon comme ay vidéo mooy 2e niveau bi ci topp mooy kooku ñu jàngal ba mu fer ijji ñu jël ak moom alquran ji tuuti nag mu dem masalan ba sàbbi xisma bon isib boo xam ne liñ ko ci jàngal mooy saar wi nu mu koy jànge ba mën a jàng ko jàngin wu set wu baax comme que fer na ijji léegi waaye ñu firil ko it du bokk ak tafsir bi ñu doon def ci canal bi ndax tafsir bi moom li mu gën a ittiwoo rek mooy firi bi bii nag jàngin wi aaya bi dañ koy jël di ko répété nangam ba nga xam ne kii moom day mën a jàng mu set tajwid bi ñu koy leeralaaleel buñ paree tënkal ko maanaa bi loolu mën nañ cee dem ba puus ko ba mu sàbbis ma mën naa am sax mu gën a kawe mën naa am mu dem ba am ma la ci des nag dañ naan ko demal nag àggale ji wutal kenn koo xam ne moo lay jàngal ci ab daara pour nga àggale ji alxuraan bi pour war koo mokkali kooku moom moo ciy teg programme mu boppam 3e niveau bi ci topp mooy ñu ne ko bismillah nag ñëwul ñu jàng xam-xam bi fi ñu koy tàmbaleeg moom mooy arab bi ak yenn xam-xam yi munta ñàkk arab bi la ñuy tàmbaleeg moom pour mu dégg ko foofu téereb al arabiya bayna yadayka lañ fiy jël comme que moom kii na nu mu tuddati dégg na kii mën naa lire normal dañuy tàmbaleeg moom ci téere boobu al arabiya bayna yadayka benn téere la boo xam ne 4 téere la 4 téere yi bu ci ne dañ koo xaaj 2 xaaj kon boo ko dee xool 8 la 8 yi boo ci paree te fekk jaar nga ci niñ ci war a jaare li muy firi mooy moom da ngay làkk arab normal ci ni ma ko taqdiree maanaam taqdir laa wax nag mooy ci at ñu mën cee pare loolu mooy bu dee ci mbirum vidéo yi amaa bu dee ci audio yi taqdiran ci juróom-benn weer mën nañ cee pare te téere boobu fi mu ne nii moom ñu ngi ci waaye liñ ci nekk nii ci ay audio la am nañu bare ñoo xam ne xañ na ñu ngi koy topp ba fi mu ne nii jeexal nañ téere bu njëkk bi bañ war a dugg samedi ak jàmm ñu war a dugg ci 2e téere bi maanaam bu doon bu juróom-ñetti kii la léegi jeexal na 2 yu njëkk yi kon ñu ngi dugg ñetteel bi léegi kon boobu téere ci la ñuy jàngee arab pour mën a digg arab man koo wax waaye jamono boobu ñuy jàng téere yooyu dañuy xool yenn matières yi nga xam ne nag moo lay tënkal diine ji nga xam ne mënta ñàkk nga xam ne boo faatu woon léegi sa bàmmeel moom lañ la fay laaj comme tawxiid ñu seet ci luy tolloog 3 mat na yoo xam ne jamono bi ñuy jàng al arabiya bayna yadayka dañ koy jàngale 3 téere yooyu danañ tànn yan téere lay doon yoo xam ne yépp dañ koy jàngale fiq muy li nga xam ne moo aju ci say jaamu yàlla ndaka nga koy defee ak li aju ci atte yi lii daa war wala daa xaraam moo xam ci jënd ak njaay maak sëy yaak yépp foofu it danañ fi xool yan téere lañ fi teg pour jàngale ko fi noonu la ak yeneen i matières yoo xam ne danañ ko tànn ba nga xam ne nit ki jamono bi muy jàng al arabiya bayna yadayka li mënta ñàkk ci diini moom fekk xam na ko maanaam li mënta ñàkk ci diineem léegi xam na ko niveau mi ci diineem léegi dëgër na ànd ak arabam baax na léegi nag bu niveau boobu jàllee nag dañuy ñëwaat nag ci beneen niveau bu bees kon jàppal niveau bu njëkk bi mooy niveau ijji bi niveau ijji bi mën nga ne mooy dem ba sàbbisma 2e niveau bi mooy niveau bi ngay jànge arab ak yenn ay téere yoo xam ne moo lay fondé ci xam-xamu diine 3e niveau ba nag foofa ngay jël nag yeneen téere yoo xam ne ñoo lay gën a formé ci arab bi pour nag nga àgg ci niveau yu mag yi ci arab parce que da ngaa nar a doon borom xam-xam par force arab da nga koy jekku genn jekku gi ba man ci bind ci niveau yi gën a kawe nga xam ne maanaam université sax mën nga faa taxaw jàngale
kon foofu la ñuy formé ki àgg foofu ndax loolu boo yemoon ci téere bi al arabiyya bayna yadayka rek da nga mën a làkk da nga mën a wax da ngay mais nag sa niveau du àgg fenn fi te dañu bëgg nag niveau bu mag parce que ni arabe bi lu mu gën a rëy xam-xam bi di gën a mën a installé wu parce que mooy làkk bi ci niveau boobu buñ ci nekkee nag dañuy gën a yaatal jàngum xam-xam mi foofaa am na programme buñ fa teg boo xam ne muy gën a yaatu léegi buñ demee ba niveau boobu jeex nag ci la ñuy dooru ñëw nag ci niveau beneen bi ci des nag boobu moom fekk arabe bi tege na maanaam dëgg na këcc maar day taali macha allah foofu nag la ñuy ñëwee ci niveau bi nga xam ne moom laay tuddee autoroute péage bi nga xam ne mën nañoo toog di jàng ak téere bi lam ci 1 heure de temps comme ni ko Cheikh Saleh Al Usaymi di defee programme boobu nag ak géej la maanaam lu yaatu la loo xam ne boo ca demee juróomi at donc sallaa moom sa niveau mooy gën a dëgër fopp ñun niñ doon jànge ba am ci doctorat lee mooy gën a dëgër parce que ñun lii dañ lay tënk ci aw doxaliin woo xam ne par force réew yi ci lañ war a jaar benn tënkuwul ci dara moom départ la benn weer mën nga cee jàng ci téere loo xam ne kenn xam nu mu toll incha allah. programme bii de ku tàyyeel moom du ci bokk ku tàyyeel mënu cee bokk ku bëggut xam-xam itam mënu cee bokk koo xam ne xam-xam yitteel ko mënu cee bokk ki ci mën a bokk dëgg mooy koo xam ne ku farlu la ci wàllum jàng ki ci mën a bokk dëgg mooy koo xam ne tamit xam-xam rek a ko yitteel ngir mën am xam-xam moo ko yitteel ndax programme bi ni ko docteur waxee soo ko toppee ba mu jeex mën nga ëpp xam-xam sax moom mi nga xam ne moo la doon toppee programme ndax ñoom jàngewuñu ci xeetu programme bi mun a tegal kon nañ ci góorgóorlu képp koo xam ne xam-xam yitteel na la ñu góorgóorlu ci lu ñu mën a def ba vidéo yi di gën a mën a tas ngir ñëpp mën cee jot ñëpp mën a xam programme bi rawatina vidéo bi nga xam ne moom mooy wane programme bi ñu bëgg a teg bi ñu bëgg a jàngale nan la mel nun gën a mën a def ba mu tas ba ñëpp mën koo seetaan wala ba képp koo xam ne xam-xam moo ko yittee mën koo seetaan ngeen daal ci jàppale ñi nga xam ne yéenay seetaan li nga xam moom mooy vidéo yi kon docteur defe naa ne programme bi moom leer na te it xëy na am nay laaj yoo xam ne mënuñu koo laaj te mais foofu ci laaj yooyu bokk na ci moo di ne xam nga lii par internet la njàngaleem internet pour nga assurer ko parce que nit ki mën naa ñëw tey suba doo ko gis mën nay topp ba tey bu ëllëgee mu dem ngir nag man assurer programme bi dama toog ubbi daara joo xam ne dama bëgg ay ndonga yoo xam ne moom dama leen di téye moom nga xam ne ñooñu moom dama leen a bëgg assurer moom parce que kuy jàpp jaar nag maanaam da nga koy seet noo koy jàppe nag waaye nag di def loo xam ne bu muy tul tey bii jaar nii par force moom nga am foo ko koj moom nga xam ne moom dala leen da nga jàpp jaar moom waaw dama bëgg jàpp jaar ndax li tax ma koy def mooy dama bëgg bu ma faatoo bàyyi fi loo xam ne luy jariñ jullit ñi la luy continuer ba faat ay nit ñuy formé waati nit man sama liggéey foofu laa bëgg mu jëm fi maanaam bàyyi fi ay cadre yu mag yoo xam ne yàlla ci man la jaarale ñooñu ñu seenu njàng looloo tax bu ma ko yamalee rek ñii rek ci jàngum internet mébét bi mën naa am effort bi am ba pare résultat du am parce que amaana dana bari ku ñëw rek bëgg mais bu demee ba ëllëg mu dem doo ko gis looloo tax damaa toog ubbi daara joo xam ne spécial looloo ko tax a jóg fi mu ne nii ay jigéen lay jëlagun waaye ca kanam danaa dem ba yaatal ko ay góor it dama ne képp mokkal alquranul karim ci jigéen ci jamono ji buñ ma ko indilee kooku dama koy téye jaar ak moom ci programme bii ma yor nii waaye booba moom da cay dolli leneen lam cay dolli mooy li toll ne li mokkal ci alquran dana ko mokkal ci hadis bulughul maram matnul arba'in an-nawawiyya bulughul maram riyadu salihin bu paree dugg ci kutubu sitta ak nag yeneen mutuun yi ñuy jàng yoo xam ne da ko war a mokkalaale ñooña moom même programme bi la waaye ñooña moom da nga leen di mën a téye nag encadré leen moom amul def nii moom programme la boo xam dañ cee dox pour balaa 12 ans yi fekk nga ne kii kat moom àgg na fi ma soxla
bu ko defee waa internet bi it ànd ak ñun ci vidéo yi ñuy dem ku dem baax na ku demul it fekk ñi moom ñu ngi dem incha allah. loolu de xalaat bu am solo la boo xam ne danaa tax li ngay joxe mu bañ a nax saay dana tax tamit soo demee ba ci kanam da nga mën a gis sa résultat nga xam ne kat li ma doon joxe ci internet bi doon ko joxe ci daara ji am na résultat internet bi soo moytu dana am ñu la woo ñoo xam ne danañ wax macha allah ñi ngi jariñu baax a baax ci durus yi fi jàll nga xam ne ñoom da nga xam ne ñoom yokk nañ niveau ci jàngale bi en même temps tamit di nga mën a xam ne daara ji nga yor ñoom itam seen jàng yokk na bu baax a baax ci niveau bi ngi leen tegal ak rawatina programme bu am solo bi nga xam ne wax na ko mu jëm ci daara ji kon xëy na suñu noppee danañ def vidéo boo xam ne day daw ci suufu écran bi nga xam ne képp koo xam ne bëgg naa indi doomam joo xam ne ku jigéen la ku mokkal mu bëgg mu tënku ci programme bii nga xam ne wax na ko nga jokkoo ak moom su ko defee mu wax la naka ngay def ba mën koo indi ngir mu mën a bokk ci programme bu am solo bii nga xam ne suñ si jógee dana nekk kaan ci wàllu xam-xam kon xëy na temps bi ñuy ñett dañuy bàyyi docteur mu wax ndénkaane lu mujj ak kàddu bu mujj su ko defee ñu mën a waaw suñu ndénkaane lu mujj daal mooy àdduna moom dañuy dem kooku dañ koy gëmin goo xam ne duñ ci am sikki sàkk dañuy dem fii du taxawukaay du saxukaay neex nañu dañuy dem naqari nañu dañuy dem day tàng dañuy dem day sedd dañuy dem am nañ dañuy dem ñàkk nañ dañuy dem te fële ñu jëm xamuñu kañ lañ fay àgg kon nag àdduna bu mu ñu fàbbi ba tax lenn àdduna tax suñu diine nañ ko war a jànge duñ ko jànge kon nag nañ farlu jéem a puusanteeg soxlay àdduna yéeg bu kenn ne man kat mënumaa am jot ndax lii sama liggéey sama yooyu noonu ñooy yi lay tënk ba fa nga war a àgg ci sa njàngum diine doo fa àgg puusalanteeg yooya jëm ci njàngum diine bu ko defee amaana balaa ñu àgg fa ñuy jëm fekk it xam nañ ci suñu diine loo xam ne danañ ci mën a jariñu jariñe ci ñoo ngi leen ci woo yéen ñépp daal canal bii nag di Ngabou TV ci lañ nar a jàllale njàng mi ñuy wax ci li ci ay doon ay vidéo bu ko defee Cheikh Ali dana ko tàmbali ci ijji mi après ñu continuer muy dem incha allah waaye ci jamono bii nga xam ne ñi ngi ci yeneen yi tàmbali na muy njàngum arab mi fi ne al arabiya bayna yadayka bi tàmbali nañ ko wutal nañ ko ab groupe bu telegram boo xam ne nit mën na caa daal di ñëw dugg moom tàmbali di ci jariñu di ñu topp nga xam ne buñ ci ak séegul ci vidéo yi fekk moom fekk audio yi moom ñanga ca incha allah ba keroog ñu ci mën a ñëw ci vidéo yi waaye defe naa nag dañ ko war a ñëw ci vidéo yi nga xam ne dañ koy teg nii di ko jàngale nit ñi gis ndax lee audio la da ngay dégg bii nag da ngaa war a gis waaye njàngalem vidéo ca temps ba dafay laaj jël waxtu bële nag moom ma ngay dem bis bu set danañ ci jël 4 cours waaw kon ku bëgg di dégg arab fi mu ne nii mooy ñi toll ci deuxième niveau bi mooy ñi fer ijji ba pare ñooñu moom nañ daal di ñëw taal di tàmbalee dugg. aywa kon mbokk yi nga xam ne yéen ñi doon topp fii ci Ngabou TV loolu mooy émission bi nga xam ne moom lañu bëggoon a seq ak yéen muy programme boo xam ne programme bu jàng la programme boo xam ne programme yokk sa niveau ci wàllum arab wala bu dee ku ferloon ijji nga mën a fer ijji ku xamul woon dara ci alquran nga mën a xam dara ci alquran firi ba ak naka lañ koy jàngee li ko dalee juzu amma man ne saabi ahna banaas wala amma banaas yokk tamit sa niveau ci wàllum jàng làkk arab soo jógee ci loolu nga yokk sa niveau ci wàllum jàng xam-xam ba mën a àgg ci niveau yu kaw yi ba su ëllëgee nga mën a taxaw ci université yi di fa jàngale kon programme bu am solo la boo xam ne ñi ngi xaar ñëpp ñu ngi ciy woo ñëpp itam ñu topp ko fii nii ci Ngabou TV topp ko tamit ci telegram bi topp ko tamit ci whatsapp bi ci audio yi kon docteur ñu ngi lay gërëm bu baax te di la jaajëfal di ñaan yàlla borom bi tabaraka wa taala mu yombalal la mbébét bi nga xamee ne tey jii mbébét nga ko ngir mën a àggale jàngale bii nga mën koo yóbbu fa nga bëgg mu àgg fa yàlla defaral la wér defaral la kàttan
ba nga mën a matal loolu lépp. amiin te képp koo xam ne tamit mi ngi topp dars yi yàlla yombalal ko loo xam ne moo tax mu mën a gën di topp dars yi bu dee internet yàlla yombalal ko ak ci lu mu manti doon yàlla yombalal ko ba mu mën a gën a topp dars yi ngir mu mën a jariñ bu baax a baax a baax ñu ngi sant bu baax waa chaîne bi ñi nga xam ne ñoo ñuy topp. foofu ma bala ngaa tëj Cheikh Ali mii nga xam ne moo yore Ngaabu TV bu ko neexoon kat mu ne ma programme bi kat li muy am solo man moom duma ko mën a jàllale ci chaîne bi ndax chaîne bi moom mii moo ko moom waaye moom bu ko neexoon mu ne moom duma ko mën a jàllale nag lu dul nag bu dee ne danaa ci amee dara ndax man mii kat internet laay connecté boo xam ne lii lu bari la may coûter pour dugal ab vidéo rek defe naa dana la coûter ci internet lu baree bare ak waxtu yi def waaye Cheikh Ali moom dafa doon koo xam ne dafa jox boppam daawa bi loo ko woo ci daawa bi rek mu ne la aco moom sax moo la ci gën a sawar ndaka mu yëg lii dañ ne ma aco léegi lépp ci lañ koy jàngalee doo fay internet sax du ma ko jox fii ne nii mooy génnee ci poosam jënd internet am waxtu wi mu ciy def benn dërëm soxlawu ko ci loolu nag damay wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg na canal bi am doole Cheikh Ali mii da ngeen di jéem a xam numéro wéefam pour jéem koo dooleel ci canal bi ba du taxaw mukk ne dama amul matériel sàngam wala dama amul connexion wala nangam ndax fekk dooleel ngeen ko loola nag yéen a xam moom kooku seen digganteeg moom la waaye loola nag def ko loola moom bokk na ci lay dimbali njàng mii ba mën a taxaw mooy moom mii di ko jàllale ci kanalam bii ngeen fexe dooleel canal bi ba canal bi am doole loola moom yow la concerné yaa xam nooy def ba loola mën a nekk ci ay numéro yoo leen di jox yoo xam ne ñoom la ñuy jàppale canal bi foofu la jëm amma man mii moom sama jëmm ji nii déedéet man moom la ma soxla mooy toog jàngale am sama résultat rek waaye ab dërëm soxla ma ko ci te bëgguma sax nag ku ma ko ci jox ndax lii nii moom dama ko bëgg a def sama diggante ak sama borom bëgguma kenn di ci participer ci dara waaw. alhamdulilah kon loolu mooy li nga xam ne bëgg nañ leen ko andil di wax ne ngir mën a jàpp ci canal bi li ci ëpp solo mooy ku abonné gu ci canal bi nga abonné ci canal bi ngir mën a topp dara si fiy joxe. ñaar bi itam ku seetaan ak vidéo bi jeex nga xam ne vidéo bi kat am na solo lool nga j'aime vidéo bi ngir waa YouTube gën bi ñu mën a jàllale vidéo bi ngir ñu gën a mën a àgg fépp foo xam ne jullit ma nga fa ngir di ko mën a seetaan ku ko mën a partager tamit nga partager ko ngir ñëpp mën cee jot ñëpp mën koo seetaan su loolu jàllee nag leen di des lépp yu deuxième la suñ ko mënee wax deuxième la kon lii mooy nga xam ne daal képp koo xam ne mën nga ko rek te yomb na lool laajut génne dërëm laajut dara abonné te j'aime vidéo yi tey partagé ko ñetti yéen soo ko defee rek ñi danañ xam ne yaa ngi ñuy dooleel te loolu dañu gën a mën a jàllale suñu chaîne gën a mën a tas dana mën a tax chaîne bi gën a mën a àgg fi ñu bëgg mu daal fay àgg kon foofu la ñuy yemale ak yéen di leen jox dig daje beneen yoon ci yeneen i jotaay asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yow mi bëgg a yónnee sa participation ci waqf bii di ànd liggéeyal daara mën ngaa topp tegtal yi di bëgg a ñëw. soo duggee ci plateforme Wave demal paiement da nga gis ànd liggéeyal daara ci liste bi. soo ko gisut nga bind ci kaw baar bi ànd liggéeyal daara. soo ko gisee rek bës ko nga def montant bi nga bëgg a envoyé su ko defee ñoom dañ ciy daal di jot. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.